man Jama TV lay seetaan man Fallou Filawo yéen dee leen seetaan Jama TV moom mooy télé bu mag bey ndax walax jaan ci biir géej jamanu ko neex la yëngoo te suñey jure sow bari Jama TV bëgg naa leen waaw DJ Bokar lay seetaan man Fallou Filawo bàyyi leen ko xel dina neex dina yëngu yéen bi laay bëgg naa leen Jama TV. D'accord. Alors, merci beaucoup à nos très chers téléspectateurs et téléspectatrices. De passage, je remercie encore une fois de plus Fallou Filawo moom nga xam te ne moom la ñu amoon récemment fii suñu plateau macha allah muy naadaan bu mag. Donc aujourd'hui le sujet c'est pas Fallou Filawo mais comme ni on a l'habitude de le faire ku fi ñëw dañ lay jox sa gëdd jox la sa ak parce que ñun looloo tax ñu toog ci plateau bi looloo tax ngeen teg ñu fi. Donc avant tout d'abord je vais vous remercier vous nos très chers téléspectateurs et téléspectatrices yéen ñi nga xam te ne doo leen xaadi doo leen bàyyi benn yoon toog ci télé bi di ñu seetaan macha allah mu doon li nga xamante ni mbégte lay doon encore une fois de plus fii nii si plateau bi sur la voie des idées dans Jama TV donc macha allah mu doon li nga xamante ni xol bu sedd rek lañ ci jëlee alors tey encore une fois de plus ñu am ay ndaanaan yi nga xamante ni macha allah et ce sont des grandes personnes donc on réunit ici sur cette plateau donc tey nag mu war a nekk sujet bu important débat bu fluide débat bu limpide bu ñu war a waxtaanee par rapport au social et à la leadership donc avant de faire quoi que ce soit on va laisser la parole à Bamba Sall mu présenter wax ñu moom mooy kan et voilà. Pour continuer l'émission. Alors Bamba toi l'honneur. Salaamaaleykum. Maaleykum salaam. maa ngi nuyu ñëpp di nuyu Bokar di nuyu aussi sama collaboratrice bi nekk ci plateau bi di nuyu aussi réalisateur ak ñëpp. D'accord. Donc maa ngi aussi am mbégte ci invitation bi bu baax a baax donc man maa ngi tudd Cheikh Ahmadou Khadim Sall. donc connu sous plus le nom de Bamba Sall. donc moom lañu may wax. donc man maa ngi doon benn jeune sénégalais donc dëkk ba Diourbel. donc fa laa jàngee et aussi fa laa defee sama cursus donc ba am baccalauréat après ci laa dem Institut supérieur de management donc ISM bu Dakar. D'accord. donc fa laa defee sama formation en informatique appliquée à la gestion des entreprises. Okay. donc et actuellement maa ngi piloté sama entreprise bu ñuy wax ak sama benn cofondateur bu ñuy wax Xarala. donc actuellement ci loolu la ñuy liggéey donc plus tënk rek donc Bamba mooy présenté wu. D'accord. Alors une super présentation de Bamba on va laisser la parole à Sawza Fall moom mu présenté wax ñu moom mooy kan. salaamaaleykum. Maaleykum salaam. Je me présente ma la Sawza Fally. bokk ci groupe solution nakaru xol en même temps femme boo xamante ne day yëngu ci mbirum social maanaam jàppale néew di doole yi. D'accord. Voilà. Alors merci beaucoup ñoo ko gisandoo jàppali néew di doole yi macha allah mu doon li nga xam te ne bokk na ci thème du jour comme le leadership social donc voilà ñoo ko gisandoo noonu avant de faire quoi que ce soit on va laisser Régie mu may ñu benn vidéo bi nga xam te ne après ci la ñuy sukkandiku pour mën a continuer débat bi merci beaucoup. bur yàlla mooy tege nattu te it ku mu ne yow la yow jaam bi doo ko rëcc Mamadou Sall lay wuyoo doonoon kuy jàng waaye feebar dab ko nàcc bu ndaw ci yaram doon na luy metti doomu aadama waaye moom mi Mamadou Sall moom lay xëyee di ci yendoo te it di ci fanaanoo mu doon lu ko jural loraange am feebar bi ñuy wax aplésie médullaire ñu war koo defal benn greffe de moelle osseuse ñu laaj ko 66 millions yomb na yàlla moo tax ñuy ñaan képp ku ci mën nga jàpp ci ba luñ koy laaj ci ay millions yàlla matale ko ngeen mën a envoyer par Wave wala Orange Money ci numéro yi ñu leen di jox 77 042 65 45 wala ci 78 471 71 42 li dal Mamadou Sall mën na dal képp ku nekk ndax it jàmbee pexem yàlla ki dogalam waaye mbooloo mooy doole xeebuñu dara xeebuñu kenn jàppal ma jàpp ensemble sauvons notre frère il a besoin de notre aide. man Jama TV lay seetaan man Fallou Filawo yéen dee leen seetaan Jama TV
moom mooy télé bu mag beey ndax walax jaan ci biir géej jamanu ko neex la yëngoo te su ñey jure saw bari Jama TV bëgg naa leen waaw DJ Bokar lay seetaan man Fallou Filao bàyyi leen ko xel dina neex dina yëngu yéen bi laay bëgg naa leen Jama TV. merci beaucoup à nos très chers téléspectateurs et téléspectatrices ñoo ko gisandoo vidéo baa ngi noonu mu doon li nga xamante ne lu tiis lu metti par rapport ak li dal suñu mbokk boobu di Mamadou Sall donc voilà mu doon feebar bi nga xamante ni mën naa dal ku ne ci kaw suuf donc nag dafa doon li nga xamante ne ñun suñu mbokk yi ñun ñoo ko mën a jàppale ñun ñoo ko mën a taxaw ba wan ne ko ni wéetoo ci li nga nekkee nii muy sombu takk boobu noonu ñu ko laaj te laajuñu dara lu dul ku nekk mën a dugal benn 1000 francs rek bi nga xamante ni yow nga ko sa compte Orange Money wala Wave du la wàññi dara ngir yàlla war a suuri dañ koy def te jàppale ko te xam ne àdduna bi ñun képp ku fi nekk rek doomu aadama nga fi nekkal ndax mënoon ni damay yor ay millions dépassé ko yow kese loolu mënul am fenn boo yoree say millions di ko dépensé yow kese da ngay dem ba mu mujjee la soof doo xam loo ci def te taal tasaare ngay mujj def moo tax boo yoree sa xaalis da nga koy obligé bokk ko ak say mbokk bokk ko ak say parents say am di jaam ak ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ndekkandoo ak yow par rapport ak lii dal nag Mamadou Sall nii mu doon li nga xamante ne metti na lool te vraiment ñun ñi ñëpp tiis na nakar bi voilà képp ku sañoon vraiment doo gis vidéo bu mel nii wala doo gis benn jeune bi nga xamante ni mu ngi ci digg àdduna presque fi nga xamante ni la war a réaliser léppam ci àdduna lii nii dal ko donc yàlla na ko yàlla saafara bépp ki nga xamante ni mooy tamit bonne volonté la te pare na buy jàpp ci numéro yaa ngi noonu ñun waa télé bi soxlawuñu dara bañ na ko ba numéro la ñu bàyyi foofu képp ku am loo war a mën a dugal rek dugal ko foofu te yàlla tax incha allah bu ko defee yàlla saafara ko alors toujours sur ci thème bi donc benn extrait la woon rek pour wane ne clairement que ne ñun ñëpp benn lañ te dañu war a jàppalante si ñu biir te àdduna bi dafa jeex ba pare dara tarul jarul xëccoo ŋaayoo xiiroo daw bay daanu ndax fii da ngay daw ba xëy suba ñi suuli la sa morom daw ñi suuli ko donc mieux vaut ñu def ndànk-ndànk ba am lu ñu bëgg rek te yàlla tax incha allah alors je rappelle un peu le thème du jour bi nga xamante ni tey am nañ ko muy social et leadership et social est-ce possible donc voilà ba xam loolu war na mën a nekk est-ce que possibilité bi nga xamante ni ça ne rime ensemble bu ñu nee social nag certaines vont penser comme Bamba mi nga xamante ni il est dans le social et tout social média par rapport ak socio dina pour moom ci réseaux sociaux yi mais le social qu'on est en train de parler en ce moment-là c'est peut-être pas rapport avec aux réseaux sociaux mais c'est les actions que les gens font pour les autres donc ce sont les actions yi nga xamante ne les autres le font pour aider donc voilà li permettre nga xamante ne reconnaître les droits de l'homme ak ñi nga xamante ne ay néew du doole lañ amuñu mënuñu ndeysaan ay nit yu takku taxaw pour jàppale leen social boobu la ñuy wax buñ ne leadership nag ça peut aller au sens de Bamba fi muy waxee par rapport ak ses projets li mu jot a réaliser de même que Sawza aussi donc voilà le leadership mu doon li nga xamante ni képp kuy nit kuy diriger rek voilà mën a bëgg a nekk ci kanam rek leadership ngay incarner donc je vais laisser la parole à Bamba mu wax ñu lan la xam ci thème bi ak lan la ci xalaat. donc macha allah maa ngi rafetlu bu baax a baax comme ni nga ko waxee sànq ci thème bu amoon solo boobu nga soulever. mu tout ce qui est leadership ak société. donc yaakaar naa ni mooy yooyu boo xoolee ba ci biir. moo yoo nga xam ne la ñoom ñooy ànd seen biir parce que par exemple société mënul ànd sans leader. dëgg la parce que boo xoolee bu baax a baax par exemple réew yi nga xam ne ñoo doon di tax ñu daan réew yu développé. dafa am ñoo xam ne peut-être ñoom la ñuy wax ay leader te leader yooyu aussi ñoom ñoo leen di permettre ñu am benn vision am benn leadership boo xam dina permettre peut-être ki nga xam ne moom la ñuy wax leader bi. mu mën a accompagner société boobu. donc loolu dafa am solo ci réew. c'est vrai donc beneen affaire bi mooy par exemple comme da ngay xool réew Afrique yi ñoom lu ñu manqué lu bëri mooy côté leadership boobu. donc dafa jar par exemple Afrique bu ñu nee dañoo bëgg a taxawal équipe benn réew bu développé wala dañoo bëgg a taxawal benn pays boobu nga xam ne dañu koy pays de développement. donc dafa jar ñu créer ay leader donc création de leader boobu aussi dafa laaj benn processus boo xam ne peut-être bu ñu ko taxawalee dinañ am ay leader incarné yoo xam ne dinañ mën a permettre société bi mën a suivre vision boobu suivre aussi peut-être ay directives am pour mën a atteindre le sommet. c'est vrai yaakaar naa loolu moom am na solo ci côté leadership ak côté société. d'accord loolu rek nga ci mën a defar pour le moment. oui dañuy ñëw introduction la. introduction d'accord on revient à toi tout de suite Bamba on va laisser la parole à Sawza aussi moom tamit moo xool lan la mën a wax ci thème bi. effectivement boo seetloo damay rejoindre tuuti ci Bamba li mu wax. xam nga yàlla dafa def buñ la jiitalee dara. te gars yi
yaakaar ci yow. dëgg la parce que social bi rek comme ni ma nekkee ci social bi rek. am na ñoo xamante ne mënuñoo demal sama bopp. donc toujours damay nekk ci kanam. mën a xaw a dugg génn yéeg wàcc. c'est vrai comme ça ñi nekk ci suuf mën cee jot. dëgg la donc ñun ñëpp ay leadership lañu. dëgg la c'est vrai daanaka yàlla moo ñu jiital. donc lu ñu war a def dañ koy def. après mu wàcc ci suuf. d'accord alors c'est vrai lu ñu war a def dañ koy def donc voilà loolu la Sawza terminé je vais poser la question bi nga xamante ni ça trop de ma tête depuis tout à l'heure mooy est-ce que yaakaar ngeen ni leadership boobu noonu ci jamono ji ñu nekk réew mi ñu nekk dans cette génération future est-ce que leadership ça peut rimer avec social bi nga xamante ni Sawza mi ngi ci yëngatu. voilà leadership boobu Sawza dafa wax lu am solo mooy. Côté par exemple ñi nekk ci suuf parce que réew boo xoolee dafa am ñoo xam peut-être ñoom la ñu waxee peut-être ñoom am nañ benn acte bi pour par exemple nekk ay riche peut-être aussi day am ñoo xam peut-être ñoom ñoo nekk ci bas niveau mooy peut-être nañu wax ay pauvre wala genre te loolu réew yëpp la am donc peut-être réew yu gën a développé sax day am ñoo xam ay riche lañ ñu am ay pauvre lañ donc boo xoolee aussi leader aussi tereewul da nga doon pauvre wala da nga doon koo xam da nga ñàkk da nga war a doon leader te boo xoolee par exemple ay Amérique wala dëkk yu mel ay France peut-être ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci base société bi donc ñoom ñoo jug lancer benn vision lancer aussi benn leadership boo xam ne ñoom dinañ ko suivre donc après bañ suivre processus boobu ñu mën a aboutir ci ay réalisation dëgg la te loolu aussi par exemple ñun suñu réew Afrique yi day jar par exemple ñun ñu créer ay leader création leader bu dafa laaj aussi benn processus de formation nan la ñuy créer ay leader aussi leader nan lañ koy accompagner parce que boo xoolee leader aussi boo ko jiitalee di ko faaxasal aussi mën na ko poser ay problème c'est vrai donc loolu aussi dafa laaj ay formation de base de qualité yoo xam nit ki dina mën a xam nan lay diriger société nan lay diriger peut-être koñ bi mu nekk sax dafay laaj nan la ko war a mën a diriger parce que am na ku ma dégg muy wax naan avant ngay attaquer réew par exemple yow koñ bi nga nekk wala secteur bi nga nekk est-ce que yow am nga fi benn leadership dëgg la donc loolu bu amee sa benn responsabilité benn koñ donc yow mën nga exceller dans le domaine ñu pousser la avancer la pour nga mën a def ay réalisation te loolu dañ ko soxla en Afrique parce que peut-être ñun li ñu gën a poser ay problème en Afrique mooy côté leadership koo xam ni dina mën a am benn panafricanisme boo xam dina permettre africains yi topp ko africains yi suivre ko ba mën a génne Afrique ci góor am ay vision objectif boo xoolee ñun par exemple ay ku ci mel ni ay Thomas Sankara ñooñu par exemple ñun ay référence la woon pour Afrique ku ci mel ni ay Kwame Nkrumah genre leader yooyu parce que Afrique daf leen a soxla woon mais Afrique boo xoolee leader yooyu dañ leen a jéem a soit ñu criminel leen wala soit ñu rey leen wala genre yi parce que voilà donc loolu man en fait keroog maa ngi suivre benn par exemple Thomas Sankara ni ñu ko assassiné wala Kwame Nkrumah boo xoolee aussi problème ñu ko doon posé yooyu yëpp aussi dafay am ay problème pour société développée dafay am ay problème pour société aussi avancée donc loolu aussi dafa jar par exemple à chaque fois bu ñu génnee benn leader kii leader la ñu accompagner ko gunge ko pour mu mën a génnee Afrique ci guddi yi ñu nekk d'accord mais je pense que Bamba tu essaies de fuir ma question tey laa lay topp ba nga xam ne topp naa la donc voilà la question que j'ai posée aussi à Sawza et que je vais te poser je pense que c'est une question qui mérite au moins une réponse objective donc voilà c'est-à-dire yow jamono ji ñu nekk nii le fait que les gens gën a nekk ñi nga xam te ne parce que man mooy xëy rek ni leader la waaw parce que Sawza xëy rek ni leader la léegi nit ñi il suffit que nga am benn association rek ni non leader la parce que maay jiite benn association nit ñi di teg 100 francs par mois wala 500 francs par mois rek loolu leader la parce que man la ñuy jiital nit ñi font plus la différence entre voilà diriger quelque chose et être un leader yaa ngi koy wax ci bureau un leader tu te dois de te comporter comme Thomas Sankara Nkrumah en tout cas des exemples yi nga xam te ne ils ont marqué l'Afrique de par leur révolution seen bañ seen conviction seen détermination pour juste parce qu'ils aiment l'Afrique ils aiment le pays mais ñooñu aussi dañu amaale woon benn touche personnelle bi nga xam te ne ils étaient humains en fait waaw dañu amoon benn humanisme moom te ne dañu doon jàppale waale nit ñi malgré que seen xadar seen yëpp di doon jàppale waale nit ñi est-ce que pensez-vous que actuellement jamono ji ñu nekk nii être leader ak jàppale nit ñi aussi tamit est-ce que ça rime surtout ñi nga xam te ne léegi le voyez-moi dafa nekk en vogue parce que question boobu tax am solo mooy par exemple da nga wax jàppale parce que boo jàppale da nga jàppale ñoo xam ne peut-être amuñu les moyens wala par exemple amuñu lu leen permettre pour ñoom lu ñu bëgg a faj par exemple ñu bëgg a jàng wala ñu bëgg a faju wala genre parce que sànq yaa ngi génn extrait bu am solo donc ñun par exemple bu ñu amoon ay solution yi nga xam ne peut-être koo xam ne bu feebaree dina mën a dem ci hôpital bi faju koo xam ne bu bëree jàng di nga mën a dem ci école yi jàng donc loolu leadership moo ñu ko mën a may donc leader boobu aussi moom li ko tax a jug mooy jàppale société donc taxuñ ko fi teguñ ko fi pour soit mais est-ce que jàpp nga ni yow ñëppay jàppale société parce que tamit donc ça dépend aussi qu'on le voit dans nos jours actuellement nii Sawza ñu waxante dëgg leader yi jóg fii pour
jàppale société bëriwul de. parce que man en général tu vois les gens à la télé surtout télé nga leen di gis nga ni non kii leader la mais alors que moom le fait que mu nekk ci télé bi loolu rek moo ko intéressé tamit dañuy bëgg nga toj yax bi quoi wala da ngay ragal nga génn fi gars yi porté la plainte. non pas pure question mais d'accord genre société boo gis dina am ñoo xam peut-être ay leader par accident la par exemple dañoo doon leader juste pour être leader genre moo leen intéressé mais aussi da ngay gis ay nit ñoo xam ne peut-être ay leader lañ pour jéem a jàppale seen société donc man gis naa ñoo xam ne peut-être ku ci mel ni sama benn professeur donc c'est un leader par exemple boo xam ne mi ngi prôné égyptologie di prôné par exemple panafricanisme di prôné leneen ak leneen aussi di jàppale ñi nga xam ne peut-être ay néew ju doole lañ donc loolu aussi par exemple mënul dem sans nga jàppale société bi c'est vrai yaakaar naa ni société moom mënut a dem sans leader mënut a dem sans société d'accord donc benn couple buy ànd la c'est vrai l'un ne peut pas aller sans l'autre et c'est très normal donc ça vous êtes toujours sur la même question est-ce que tu penses que peut-être actuellement jamono di leadership ça peut rimer avec le social la société parce que social tamit bu fekkee li ngay def la tu es sur le terrain te boo nekkee ci terrain bi aussi tamit voilà donc il faut ngay xool ngay gis pour mën a xool lu gars yi di dund exactement pour mën leen ki parce que jàpp nga ni étant leader en même temps aussi et dans le social comment tu fais pour gérer ça par rapport ak yow li ngay def nii yaakaar nga ni ñëpp mën nañ ko def par exemple waaw mooy li may wax rek man moom bu fekkee ci sama domaine la man moom damay wàcc sur le terrain dëgg la gis situation yi xool cas yi bu ma waree traité damay wàcc bu ma waree xool lu ma war a yéegal ci kaw damay wàcc xool dëgg la genre ba tey tamit cas yi dafa bëri dëgg la comprendre mais comme que yàlla def yow yaa am connaissance ak ñenn ñi am yenn partenaires yi waaw des fois sa partenaires yi ñoo lay pousser naan wàcc nga xool actuellement gars yi lan lañ soxla dëgg la voilà toujours damay am ay proposition yooyu mais li wóor ba wóor daal mooy yow comme que pare nga pour jàppale doomu aadama dëgg la donc fu waay mën a nekk rek da ngay wàcc ci suuf xool situation yi c'est vrai après nga mën koo régler voilà toujours man noonu lay doxalee amoo loo ci war a mën a yokkaat toujours sur si question bi bon ñu xam ne boo nekkee leader moom wax dëgg yàlla da nga war a wàcc rek xool gëstu parce que aussi tamit sunu génération yi li ci bëri mooy dañoo bëgg a fës c'est vrai waaw gars yi dañuy ñëw ci yow ñu ne la da nga war a xool cas yi nga yemale ko sa bopp loolu aussi tamit c'est pas du tout intéressant c'est vrai voilà nit daal day am base c'est vrai loolu laa gëm c'est vrai nit day am base moo tamit voilà man ñën la jiitalal rek nga ne waaw télé yi ñëw nañ ma micro yi tàllal nañ ma micro yi lu ma neex laay wax lu ma neex laay def ñëpp may gis donc c'est pas important tout en sachant que aussi ñi nga bàyyi sa ginnaaw mooy ñi nga xamante ni ñoo la teg ci kanam parce que dañoo soxla ku leen représenter dañoo soxla benn voix boo xamante ni day transporter seen mots par rapport au-delà des attentes des autres bu ko defee li nga xamante ni ñu ngi koy mëbët ñu mën ci jot mais je pas autant que dañ lay teg ci kanam rek nga jàpp ni yow yaa moom kanam gi donc comme genre oto la boo yor fu la neex gaare fu la neex jàdd fu la neex def du noonu être un leader c'est avant tout d'abord te respecter toi-même et aussi respecter ceux yi nga xam te ne ñoo la teg ci kanam parce que tam boo leen respecté wul mënoo def dara manque de respect boobu bu amee rek boo jëlee sa bopp def jël benn ego personnel moom ko rek jàpp ni lépp lu ñëw rek c'est un intérêt personnel c'est là que tu te trompes et alors que tu n'as pas encore compris pourquoi tu dois être au devant de la scène te loolu ñu bëri dañ koy réeree mbir alors toujours une question sur le social alors yow bu mu la laajoon Bamba Sall par exemple en ce moment-là est-ce que tu da ngay yëngatu ci di dimbali nit ñi wala yaa ngi xool nooy jéem a aider les personnes pour que ñu mën a exceller wu ci ay domaines en quelque sorte puisqu'on parle toujours de ce social et du leadership. oui parce que comme ni nga ko waxee sànq société aussi dafa tënku ci ay bases maanaam bases yi nga xam ne peut-être boo par exemple nga naan pyramide de Maslow donc base yooyu peut-être société da ko war a teel a résoudre te boo xoolee aussi par exemple réew yi gën a développé ñoom base yooyu dañ koo teel a liggéey ba pare maanaam ci wàllu éducation maanaam ci wàllu formation ci wàllu faj ci wàllu leneen ak leneen donc man aussi par exemple ci domaine bi nga xam ne moom laa yëngu moom laa mën a jàppale ay nit donc par exemple mënu ma ne damay jàppale nit loo xam ne maîtriser wu ma ko donc par exemple man domaine bi ma yëngu muy côté formation donc man li may jéem a dimbalee nit ñi mooy nit ñi nan la ñu war a mën a def pour ñu am ay compétences nit ñi nan la ñu war a mën a def bañ am xam-xam ak xarañte boo xam ne dina leen permettre par exemple yow boo amee say diplôme nga mën a insérer dans le milieu professionnel te boo xoolee aussi sociétés yi gën a
développé ñoom lan lañ gën a njëkk a développé mooy côté éducation te loolu aussi ñun dafa laaj par exemple leadership boobu revenir ci par exemple nan la ñuy créer ay leaders yoo xam ne dinañ mën a gën a liggéey ci wàllu formation gën a liggéey ci wàllu jàngale ak jàng parce que loolu moo yor réew donc man aussi foofu laa gën a mën a intervenir parce que ñun dañoo tijjee ay campus yoo xam ne dina permettre nit ñi ñu ñëw foofu def ay formation dans le métier du numérique en ligne lay doon wala waaw donc am na ay campus virtuel am na aussi ay campus présentiel d'accord donc par exemple ñoo xam ne dañuy am problème pour am connexion wala genre yooyu mën nañoo ñëw def formation en présentiel d'accord si wàllu numérique par exemple sur la robotique sur le développement da ngay créer application da ngay créer ay sites et cetera donc loolu aussi ñun côté boobu la ñuy intervenir te actuellement aussi ak xarala ñu ngi ciy jéem a def liggéey boo xam ne xarala parle-moi un peu de ce xarala je pense que gis naa ko apercevoir naa ko si sa ordinateur yi donc voilà j'aimerais juste un peu savoir ce mot noo def ba mu ñëw fii wala comment vous avez créé ce concept. D'accord donc question boobu dafa am solo muy peut-être ci xarala donc avant may revenir ci xarala un peu revenir sur les causes lan moo tax ñu taxawal xarala donc loolu aussi dafa am solo muy ñun dañoo xooloon peut-être en Afrique boo xoolee wala au Sénégal nit ñi dañuy jàng def fay ay millions yu bari mais bu ñu génnee pour ñu am benn stage sax c'est un problème waxuma la ak liggéey nag donc beneen cause mooy làkk par exemple réew Cheikh Anta Diop day wax ni réew mënut a développer sans ay làkkam donc mënoo jël français peut-être ne da nga koy jàngal koo xam peut-être wolof la nàmp wala neneen ak neneen donc mën naa jàll mais li mu ci war a comprendre dafay xaw a metti donc ñun aussi ñu ni par exemple koo xam ne moom jàngul français wala jàngul beneen làkk boo xam ne làkk étrangère la nan la war a mën a former wu sur les nouvelles technologies donc peut-être ñu ne léegi ñun dañuy jël suñuy làkk réew par exemple le wolof la séeréer la joola leneen ak leneen donc nga former aussi donc muy côté làkk yi donc troisième problème muy par exemple côté compétence maanaam nit ki école yi li ñuy gën a njëkk a jox mooy ay connaissances maanaam du ñu jox ay compétences pratiques yoo xam dina la permettre yow tu es opérationnel à la fin donc juste on nous donne des connaissances voilà des livres des leçons à lire etc. c'est vrai tout simplement ay bouquins rek voilà ay bouquins rek lañ lay jox donc ñun nag réunir tous ces trois problèmes nan la ñuy jéem a indi solution donc ci leader de xarala ci la ñu ñëwee ñun ñu ne léegi dañuy taxawal benn plateforme boo xam ne ça va permettre aux Africains aux Sénégalais de se former sur les métiers du numérique mais en ligne ça s'appelle le e-learning voilà donc mooy formation en ligne donc am na ay réew yu bëri yu ko am ci mel ay Open Classroom ay Udemy donc muy formation en ligne boo xam ne mën ngaa jàng fépp foo nekk donc ñun idée xarala fa la ñu ñëwee donc il y a une application da ngeen am appli oui am na application Android mais actuellement dañ ko def en pause donc application c'est justement site web en fait d'accord donc à travers le site donc mën nga fay former wu sur say làkk réew donc aussi mën nga cee jàng nouvelle technologie donc fépp foo nekk ak heure boo bëggee ça marche donc xarala noonu lañ tax a jóg donc moo bi aussi c'est un mot wolof donc lu signifie technologie d'accord xarala qui signifie technologie déjà c'est la première fois ma dégg ko vraiment man je ne le savais pas alors je pense que sama vocabulaire wolof bi jot na ma commencer jàngat wolof bu ko defee ma xool exactement les mots comment on les décrit comment ça lan lay signifier exactement donc merci beaucoup pour cette brève description de xarala c'est ça non voilà je pense que j'ai un problème avec le xa donc je pense que vous allez comprendre voilà alors dinañ ñëwaat léegi ci mot bi alors on va laisser la parole à Sawza aussi même question par rapport ak Bamba je te pose la question mooy jamono ji bu ñu doon wax ci lan ngay yëngatu ci sa social bi c'est en rapport à quoi et comment nan nga jékkee-jékki rek dugg ci social bi nii waaw avant tout man social bi moom mën naa wax ne ci laa yaroo parce que depuis ci quartier bi dama daan dem ci poste de santé yi nekk foofu comme relais étant jeune waaw bokkoon encore ci association yu bari yàlla def may nekk gox bi ma nekk gars yi bu ñu amee problème rek ma taxaw ci muy ci parti politique muy ci association muy ci leneen ak leneen ci diggante gi nag ñu créé woon benn groupe bu tudd solution nakaru xol nga xamante ne ki ko créé mooy Youssouf Sima dama koy remercier de passage moom aussi tamit mu invité ma pour me rejoindre ci groupe bi ci lañ commencé ñu gis ne problème yi bëri na te man aussi tamit comme que social bi lay dox ma ne comme que pourquoi pas ñu jël yenn cas yoo xamante ne diggante dund ak dee la ñu mën koo traiter comme ni nga koy gisee mooy genre bu fekkee nit ki dafa feebar am ay ordonnance ci biir groupe bi aussi tamit am na ñoo xamante bu ñu amee problème liggéey dañuy ay offre emploi wala bu fekkee aussi tamit am na koo xamante ne da nga war a tabax sa kër mu xaw a manque moyen tuuti ñu dem uti ay bonne volonté ñu yeggali la li nga war a tabax aussi tamit problème inscription bu fekkee am nga ko toujours dañuy signaler comme ça ñuy xool bonne volonté yi nit ki mën a def formation wala mën a inscrire continuer jàngam bon c'est important ak yeneen yoo xamante mënuma ko sax lim dëgg la voilà
donc loolu moo nekkoon loo xamante ne moom social ñun moom sunu social amul frontière d'accord ci domaine bu ne mais nag li gën a wóor mooy wàcc sur le terrain xool situation yi d'accord voilà ndax partenaires yi ak bonne volonté yi dañoo bëgg a preuve c'est vrai parce que tamit sa voilà xaalis boo ko waaw yoree je pense que transparence pour nga voilà koy dugal damay fu insister leer. ci loolu parce que nit ñi aussi tamit nit ñi partenaires yi bëgg nañ joxe mais il faut aussi tamit ñuy teg seen bët c'est vrai voilà toujours mooy li may wax rek damay wàcc sunu bu jaree live ma live bu jaree ay photo yooyu yëpp dama koy def d'accord c'est important franchement parler je pense que Bamba c'est très important yéen ñaar li ngeen di def yëpp vous êtes là en tant que représentant de la jeunesse donc voilà parce que yaakaar naa ni yéen ñi ko xool seen tànk ku leen gis rek mën na jël benn exemple boo xamante ni c'est à suivre parce que je pense que li ngeen di def c'est pour la société c'est pour aider ñi nga xamante ni peut-être amuñu mënuñu wala vraiment amuñu accès ci yenn yi comme ni mu koy waxee ni par rapport à la technologie te vraiment jamono ji mooy nga xamante ni dañ jàpp ni ku jàng rek moo mën a xam technologie moo mën a comprendre les sites web mën a comprendre voilà les applications et tout ce qui va avec alors que boo utiliser say propres langages je pense que lu wolof wax na ko ak séeréer bi wala joolaa bi fii donc voilà tukulóor bi et tout peut rimer ensemble di nga mën a dégg li nga xamante ne wala di nga mën a comprendre li nga xamante ne mooy li ñuy wax par rapport à la technologie te doo sonal sa bopp te vraiment c'est une formation nga xamante ni c'est à saluer je pense que dinaa ñëwaat ci yow lay poser say questions aussi su ma ñëwee ci Sawza muy nekk une personne bi nga xamante ne man j'adore l'appeler une activiste sociale parce que dafa doon nit koo xamante ni vraiment day bëgg luy jëmale Sénégal kanam te ku bëgg luy jëmale Sénégal kanam doo bëgg kenn boppam metti doo bëgg kenn am jàmbat doo bëgg kenn naan non fii sama fii lii sama fii laa da ngay jàpp ni lu am rek war nga ko mën a yëkkati sa dërëm def ci wala war nga mu mën a wax ñi nga xam te ne am nañ dërëm buñ ci def ñu def ko ci te li ma aussi c'est très important nit da ngay mën a am preuve parce que mënoon ni da nga feebar da nga lii da nga laa génn ne non bëgguma ay photo bëgguma feeñ bëgguma lii bis boo demee di solliciter ay personnes pour ñu jàppale la ça veut dire foofu sës nga te boo sësee waneel preuve defal lii ndax boo wéree yow lay intéressé du doon ñeneen ñi nga xamante ni dañ lay gis ci télé bi naan non kii lii bàyyi leen loolu te ngeen di wane li seen feebar ñit ñi leen bëgg a jàppale ñi ngi ci réew mi du ñëpp a soxor du ñëpp a ñëkk du ñëpp a yor seen xaalis bëgg ko denc fii képp ku yor sa xaalis boo sañoon jamono ji am benn association caritative boo ko dugal pour ñooñu di mën a jàppale mais association yi kenn wóolootul kenn parce que léegi ñi ñëpp c'est ñi jubatuñu da ngay gis da ngay jël sa xaalis investir ko fenn pour ñu jàppale nga xëy suba ñun la association ba tas na président ba dem na tukki foofa la jaar dem Dubaï et cetera non si donc doon li nga xam te ne jamono ji Sénégal lu metti la ñuy dund parce que nit ñi léegi kenn xamatul qui est vrai et qui est faux donc yal nañu yàlla dimbali ba ku ci nekk booy teg sa xaalis wala boo koy dugal fenn rek nga mën ko jàppale néew di doole bi nga xam te ne au moins moom dina ci gis boppam wala dina ci sentir boppam alors Bamba toujours seen formation yi donc c'est que li ngay def nii actuellement dafa doon li nga xam te ni c'est payant wala gratuit lay doon voilà donc par exemple ñun dañoo am deux aspects muy dañuy xool ñi nga xam ne peut-être amuñu les moyens wala aussi par exemple côté social boobu day ñëwaat amuñu doole pour def ay formation wala aussi amuñu doole dem école yi nga xam ni moom la ñuy waxee les grandes écoles pour fay ay formation ay millions donc ñun aussi ñu xalaat ni par exemple ñooñu war na leen a mën a jàppale ci ay formation yoo xam ne su doonul gratuit peut-être ñu am ay bourses donc là aussi ñun am nañ ci ay partenaires yu bëree bëri yoo xam ne ku ci mel ni ay consortium Jeunesse Sénégal donc mu doon ay associations yi nga xam ni donc il regroupe plus de 16 partenaires yi nga xam ne ñoom ils sont là pour juste aider les jeunes donc ils sont sur la banlieue donc là aussi ñoom dañuy permettre ay jeunes yi nga xam ne ñoom amuñu possibilité fay formation bi donc jox leen ay bourses yoo xam ne c'est financé à 95% donc le jeune il a juste à donner 5% donc par exemple beneen aspect gratuité mooy par exemple ñun suñu formation yi yenn saa yi dañuy organiser ay formation en ligne yoo xam ne c'est gratuit wala aussi ñuy organiser ay workshop mooy ça veut dire ay ateliers yoo xam ne dañ koy def dans les régions wala aussi dans les communes donc pour permettre aux jeunes yi à chaque fois donc ñuy mën a def ay formation gratuite donc hormis la gratuité aussi un business donc là aussi donc ñun dañuy def ay formation payant yoo xam ne peut-être nit ki bu bëggee am benn certification de 6 mois ou de 3 mois donc am nañ ay certification sur les nouvelles technologies yoo xam ne dina ko mën a jàng donc après mu am benn certification et aussi après certification bi on lui donne la possibilité d'avoir un stage donc là aussi donc am nañ ay partenaires yoo xam ne ils sont là après à accueillir nos jeunes et là aussi ñun après dañ leen jox stage 3 à 6 mois donc foofu aussi yow yaay def sa preuve wane aussi na tu es compétent ñoom ñu mën laa jël en tant que CDD ou CDI donc ñun suñu liggéey processus bi foofu lay tënkoo donc et aussi noonu la ñuy doxalee suñu liggéey donc yéen vous accompagnez les jeunes à ce que ñi am formation ba pare ngeen accompagner leen ci stage effectivement c'est ça parce que stage aussi dafa doon lu vous ne promettez pas le travail non on peut pas promettre donc nit moom mënuñ ko jël jàngal foog mu leer ci kanamu téléspectateurs yi donc mënuñ laa former ba pare peut-être aussi ne dañ lay wutal liggéey mais on va te mettre dans des conditions parce que par exemple sànq Fall mi ngi doon wax naan par exemple
ay activistes man li ma gëm mooy dëkk bu doxee ni mu war a doxee peut-être am na ñoo xam ne sax réew yoo xam ne peut-être yenn yi du ko jar par exemple koo xam ne ku ci mel ni benn Fall wala ku ci mel ni benn Guy Marius Sagna à chaque fois nga ko gis ci terrain bi muy daw di dimbali nit ñi donc réew bu doxee ni mu war a doxee mettre dans des très belles conditions yoo xam ne peut-être nit ki boo ko joxul 100% nga jox ko minimum 50% boo xam ne moom donc bu génnee si lenn dina mën a dugg si leneen donc loolu aussi ñoom ñi leen ci jaajëfal bu baax a baax parce que seen liggéey dafa métti ngay gis à chaque fois policiers yi di leen bund xataal à chaque fois ñu leen di jàpp di yóbbu donc seen parents yi aussi ñoom duñu xam ñii lan moo leen tax a jug donc loolu aussi ñoom day am lu am solo donc loolu aussi dafay laaj leadership bi revenir at encore donc mu doon ñaari aspect yoo xam ne aussi dafa am importance ci Afrique. Merci beaucoup Bamba Sall, c'est important donc leadership fu mu ñëwee rek bu doonee li nga xam ne ça rime avec le social rek vraiment c'est quelque chose à saluer ndax jamono ji moom vraiment nit yi jiital bu ñu leen jiitalee rek ñoom avant ñi def dara dañuy ubbi seen benn kees bu ndaw à côté pour ñoom c'est bu xaalis bi ñëwee ñu xaaj ko moitié dugal donc voilà wala ñu jël benn part dugal beneen part bi ñu ne non garaaw nañ ko jox ñuy topp si ginnaaw ñoom tamit ñu xool li ñu ciy jéem a jël denc balaa ñuy jox société bi ñi nga xam te ni dañ ko soxla mu doon li nga xam te ni balaa muy wàcc sur le terrain day xaw a metti trop te vraiment na gars yi xam ne àdduna bi xaalis bi fii lu yàgg-yàgg day jeex benn affaire la boo xam te ni c'est passager c'est juste des billets et des pièces donc voilà alors toujours ma ñëw ci yow Sawza alors yow kii bi ngay def social bi ngay def c'est ton travail à toi da nga ciy daa am ñoom te dañ la ciy fay wala soit am tu as ton propre travail man am naa sama liggéey bopp. d'accord développement. dama yor place nag. mais léeg-léeg aussi tamit damay sacrifier liggéey bi. dem ci social bi. d'accord mais pour te dire social moom ñun amuñ ci dara. ni muy ñëwee noonu lay gën amaana sax ñun ñu yokk ci dara. dëgg la toujours noonu lay demee. mais aussi tamit dafay am ñoo xamante ne dañuy joxe ñu ne nañu réserver benn cas bu la bettee nga génne. d'accord si dëgg la loolu moom day am. solution nakaru xol am na kees. sunu groupe bi am na kees boo xamante ne mënul xaar wala partenaire bu yéexee rek fa la ñuy tibb après régler ko ba beneen cas ñëw. vous comptez combien de membres par rapport ak seen groupe bi. ci Facebook bi. wala waa ci Facebook 124 000 membres. 124 000 membres voilà. Et c'est actif. et c'est actif. gars yi ñu ngi dugg ku bëggoon nañ def association mais malheureusement dafa am ñoo xamante ne nekkuñu Dakar. dëgg la ñii ñu ngi ci biir région bi donc pour l'instant moom diaspora bi moo ñuy jàppale. diaspora bi voilà moo nekk en ak forte. admis 3 admis yu nga xamante ne plus man ñuy 4 nga xamante ne ñoo active. ñoo actif ci yaa aussi tamit bu ñu waree wàcc sur le terrain damay signaler wu ci groupe bi ñi nga xam ne sont disponibles. ñu ñëw rejoindre ma comme activités yi ñuy def. dinaa ko citer après. voilà noonu souvent noonu la ñuy def. souvent noonu lay demee. alors merci beaucoup je pense que tey moom plateau bi dafa mature ba mu ëpp. man mii damay bëgg a ree sax waaye bu ma xoolee Sawza mu ñàngal ma xool Bamba di xaw a reetaan mais du ree ma ne bàyyil ma ñàngal nit ñëpp ndax tey moom plateau bi ku ci nekk day bëgg a waaw ni non man moom voilà damay sérieux damay lii mais reetaan leen voilà firi leen xam nga ci la bokk quoi bu ko defee gars yi xam ne nii dañuy jàppale ñi dañuy def social on est des leaders mais terewul avant tout d'abord on est des êtres humains donc dañuy participer pour le bon développement de ce pays parce que ñun Sénégal moo ñu ñor ku ci nekk boo balaa nga xam ne sa réew la ñor nga génn fii dem beneen réew ni nga gis français yeeg américain ni ñu toppatoo seen dëkk yu ñu ciy def donc voilà ni ñu koy gën a defee de façon à ce que moom mu nekk dans le moderne et tout par rapport ak yow boo ñëwee sa pays nga gis gars yi ñu ciy toogee da ngay naan non ndeke man rek bëgguma sama réew nit ñi ndeke ñëpp bëgg seen réew loolu mu nekk fierté boo xamante ni c'est international national parce que waa diaspora bi bu ko defee Sawza mi ngi koy souligner sax yow mi dem ba bitim réew di xalaat Sénégal ak ñëpp problème ya fa nekk franchement parler loolu bëgg sa réew weesu ko loolu noonu bëgg jàppale ay nit weesu ñooñu yàlla leen yàlla fay ndax yàlla rek moo leen mën a fay yëkkati sa dërëm dugal ko ci biir programme wala dugal ko ci benn pour jàppale nit moom loolu bu la ci yàlla fay te gisuma kan moo la ciy fay donc voilà toujours on revient à Bamba par rapport ak ci thème bi yow tamit ma la doon laaj ay ma la doon poser benn question actuellement bi nga xamante ni war na mën a nekk question bu sensible ou pas est-ce que yow da nga ci am gàllankoor ak sa famille le fait que nga war a nekk war a fës tout le temps di génn di jàppale est-ce que loolu famille bi aussi tamit nangul nañ la ko. oui donc loolu dafa am solo. par exemple yenn saa yi nga gis yi ñoo xam ne duñu comprendre peut-être yow li ngay doxee wala aussi li tax ngay jug à chaque fois. di xeex benn cause. donc loolu aussi par exemple man je pense que awma problème boobu. parce que peut-être aussi forger nañ ma ci loolu. wala aussi à chaque fois ñu ngi may jéem a mettre dans des conditions yi nga xam ne moom dina la permettre nga gën a mën a doxal sa liggéey. donc par exemple aussi ku si mel ni sama papa man à chaque fois. au lieu que par exemple boo gisee si li ngay liggéey donc à chaque fois aussi daf lay rappeler li nga xam ne moom nga war a liggéeyee aussi di la rappeler nan nga ko war a defee ak kan nga war a
war a àndal ci liggéey. c'est vrai peut-être ñoom am nañ expérience aussi xam nañ ni ñuy liggéey même si buñ bokkul domaine ni ñuy intervenir mais mag jar naa bàyyam ci réew la ñuy wax. dëgg la donc à chaque fois aussi suñ parents yi ñoom yenn parents yi ñoom comprendre nañ lan moo ñu tax a jug. donc à chaque fois aussi ñu ci jéem a accompagner donc par exemple boo xoolee ñun peut-être domaine bi ñuy intervenir mu domaine formation yi. donc là aussi à chaque fois dañuy jéem a expliquer par exemple ku si mel ni école yi ni ñuy doxee. dëgg la ku si mel ni école de formation yi ni ñuy doxee ak nan nga war a mën a liggéey ak partenaires pour mën leen a jéem a liggéey. ku si mel ni par exemple aussi partenaire étatique yi à chaque fois aussi dañ lay jéem a mettre di la jox ay contacts. pour nga mën a liggéey ku si mel ni ay DER di ci mën a liggéey ANPEJ ainsi de suite. c'est vrai donc là aussi ñun yaakaar naa ni famille bi man ma propre famille ñoom ñu ngi ma siy jéem a jàppale. di la mettre dans des contacts aussi di la mettre dans des conditions pour nga mën a wéyee sa liggéey. d'accord macha allah am na solo mais bu ñu ñëwee ci suñu maman yi ndeysaan ñoom moom dañuy maman yi moom elles sont exceptionnelles ñoom foo leen waxee te waxoo leen xaalis a ngi ñi dañ la naan li nga nekk baaxul wala li nga jàpp baaxul des fois doo am boobu maman bi naan la yow Bamba yow ñii joxuñu la dara fayuñu la wala yow li nga ciy jëlee bariwul nga topp teen ginnaaw rek doo óoli leneen des fois tu ne vis pas ça avec la maman. yenn saa yi sax li ñu lay gën a mën a xam mooy par exemple ku ci mel ni ay jeunes yi nga xam dañuy liggéey avec technologie ñoom duñu xam exactement yow lan ngay liggéey. dëgg la peut-être yenn saa dañuy jàpp ni sax yow da ngay jàngi école ba tey ñoo Bamba yow xanaa école tëjugul ba tey wala genre ak yooyu voilà donc à chaque fois loolu ñun aussi peut-être ñoom parents yi ñoom papa yi dinañ comprendre mais des fois maman yi ñoom peut-être ñoom dinañ gis li ngay def nii voilà donc des fois voilà duñ comprendre réellement voilà donc yenn fois mu laaj mi yow lan ngay liggéey exactement parce que lu su bëri da ngay yenn saa yi nga def formation yenn saa yi nga def accompagnement yenn saa yi nga def leneen ak leneen voilà déplacement ak genre yooyu donc à chaque fois ñoom aussi peut-être dinañ xam sa mbëpp la moo la tax a jóg donc aussi maman yi ñoom dañuy def liggéey bu am solo ci doom parce que boo xoolee peut-être yenn yoo xam ne papa du ko comprendre donc yenn saa yi sa yaay moom moo la siy dimbale donc di la jéem a wax peut-être kii ak kii bul ànd ak kii defal ak nii donc loolu yaay moo ko mën a comprendre ci doom parce que xam na yow nan ngay doxee ak peut-être yow nan ak nan nga mel vision nga am par rapport à la société donc ku ci mel ne par exemple ñoom ñi nga xam ne ñoom peut-être ay activistes la ñoom ñoo gën a mën a ñoom ñoo gën a am souci yooyu par exemple ñoom à chaque fois donc tu es exposé dans le public à chaque fois ñu lay jàpp donc yooyu aussi dafay gën a metti si ñoom donc loolu aussi peut-être boo amee benn maman boo xam peut-être moom xam na lan moo la tax a jóg donc ñoom aussi peut-être ñoom delloo dinañ si jàppale bu baax. donc on peut dire alhamdoulilah la famille. oui alhamdoulilah waaw. donc super on revient tout de suite avec une autre question alors yow Sawza toujours même question bi. ba say parents yi ñoom aussi amuñu problème boobu Sawza yaa ngi daw yaa ngi ñëw. mbaa doo noppalu doo sonn. Sawza toogal Sawza toppatal sa bopp Sawza bàyyil nit ñi. tu vois le genre. toogal sa place voilà toogal sa place mi ngi noonu. wala des fois le jugement de la société ni ñu lay juger. des fois nga dugg ci société bi ñu naan xoolal ma kii day dem ak ñëw du toog xala amul benn métier ci dëkk bi kenn xamul lan lay liggéey voilà wala concentré wu ci liggéey naan dafay bàyyi di dem nit ñi tellement ils savent plus où se situer parce que duñu xam exactement yow yaay kan wala nan lañ la war a mën a mais tant que ñoom ñi ngi lay gis ngay dem rek toujours ñi ngi am lu ñuy teg sa kaw nooy dundee loolu noonu waaw dama am ay parents yoo xam ne dañoo compréhensif gaaw ñoo xam nag li may dund dëgg la li may yëngoo par place bi rek dëgg la parce que toujours pa bi mooy naan toogal xanaa sa place bi yaa ngi koy tëj lu xew c'est vrai ma ne ko dafa am ay cas yu may traité ni il faut ma wàcc mais ba tey après lañ comprendre te depuis boobu ñu ngi comprendre amul benn problème mais li ci xaw a doy waar tuuti rek mooy des fois da ngay toog ba ay 3 heures du matin gars yi di la woote dëgg la yenn gars yi loolu moom damay obligé xam nga fay téléphone bi c'est vrai parce que sama numéro social moo nekk ci biir groupe bi donc n'importe quelle heure gars yi dañ may woo am yoo xamante dañu am problème 2000 1000 francs yooyu moom man maa koy réglé mais bu fekkee au delà moom damay wàcc damay xool gars yi rek ñu kii ko ñu mën ko gérer mais dans l'ensemble moom am naa ñoo xamante ne moom dañoo compréhensif parents compréhensif par rapport à la société ñooy dundee ak ñoom société bi bu ñu gis ngay dem ak ñëw mbaadu non après xam nañ ne li may yëngu surtout waa quartier bi des fois gars yi ñoom ñooy indi seeni cas ma jàpp ci rek comme d'habitude voilà mais des fois aussi tamit gars yi dañuy déplacer ci sama place loolu nag moo ci xaw a kii tuuti moo ci xaw a doy waar tuuti parce que mënumaa nekk ci bërëb liggéeykaay en même temps di toujours dama lay naan bàyyi ba nga ñëw kër ga ak yooyu noonu ma renvoyé leen kër ga wala ma renvoyé leen kër wala soit man ma ñëw c'est vrai voilà c'est important aussi tamit ñi jàpp ni nit ki moom mënul nekk 2 endroits à la fois pour ñi nga xam ne dañuy solliciter Sawza ou bien Bamba ñi am vraiment benn ins de retenue boo xamante ne dinañ
ci mën a may nit ki benn liberté ndax tamit nit ki nit la rek xol la am day am yenn besoin am te ne personnel am lay doon day bëgg des fois di xaw a free tuuti et c'est très normal certaines heures je pense que peut-être que moom bu ko nangoo man personnellement je ne le cautionne pas ndax man à un certain moment sama téléphone te en mode off donc boo ma woowee doo ma jot peut-être moom ni mu nekkee ci social bi looloo tax mais ñi dawal compréhension la te xam ne bu dul tey ji suba la ndax yàlla ñëpp la donc yàlla du yàlla Sawzo du yàlla Bamba yàlla ñëpp la fi nekkal te yaakaar naa ne am na yenn yoo xamante ni tamit jarul xërti jarul daw bay daanu boo defee ndànk-ndànk rek yàlla dimbali la nga jot ci li nga bëgg mais du da ngay nekk pression teg ki nga xamante ni moo lay jàppale nga teg ko pression moom am pression bu ko doy sëkk yow nga yokk ko beneen pression yaakaar naa ne pour mu jàppale la sax bu jaxasoo rek du xam lu muy def te bu amee les idées claires dans la tête je pense que dina mën a teg benn stratégie boobu dina la mën a jàppale ñi ciy bàyyi xel bu baax a baax te xam ne fii moom bu ku jël décision jàppale rek c'est dafa pare pour teg ay sacrifice am de côté toujours ñu ñëw ci Bamba avant ñuy laal benn page publicité alors Bamba tey ma la doon poser benn question nii question bi nga xam ne peut-être ça me trône un peu l'esprit ou pas alors étant jeune actuellement nii donc est-ce que pare nga pour engager wu sa propre business boo xamante ni da ngay quitter xarala donc voilà da nga koy quitter pour créer sa propre business ou bien tout simplement toujours tu penses que da mën nga continuer lii en travaillant aussi tamit ci beneen domaine wala yow sa domaine ci média social média rek la nekk. oui donc man boo xoolee par exemple ci domaine bi may yëngu un peu c'est l'aspect technologie c'est la formation et ainsi de suite donc domaine beneen boo yëngatu sax c'est en rapport avec ça donc là aussi par exemple comme ni ko waxee ci xarala donc tu es amoureux de la technologie en quelque sorte. oui parce que c'est ça ma formation durant tout c'est vrai voilà donc processus bi ma jàng yëpp loolu laa jàng en fait donc mënumaa def dem nañ la xam ne peut-être maîtriser wu ma ko donc xanaa nga jàngi waat ko c'est très normal voilà c'est ça donc sur question bi nga laaj muy par exemple est-ce que soit ma travaille sur xarala wala sur leen donc boo xoolee par exemple ñi ñuy wax par exemple. wala bëgg ko wax da ngay bañ ni gars yi ne la non kon kii def ñuy waaj a kiiti daal. non xarala parce que man xarala man ak sama benn xarit ñoo ci ànd liggéey depuis le début. D'accord. donc man depuis xarala depuis bañ ko commencé depuis 2018 à chaque fois man ak moom ñoo ci doon liggéey. voilà donc et aussi porté boobu ñu ci porté sur le combat donc doonul loo xam ni c'est en vain en fait. parce que à chaque fois aussi ñun ñu ngi ci am ci ouverture. donc ñu ngi ci am aussi ay partenaires yi nga xam ne peut-être hors de xarala donc ñun ñu ngi liggéey suñu yeneen liggéey. parce que boo xoolee ñi nga xam ne ñoom ñoo ëpp doole ci monde bi du leen benn liggéey la ñuy liggéey. parce que benn liggéey mënul laa couvrir sa liggéey léegi donc soit da ngay def ci yenn saa yi nga liggéey ci xarala après ngay def say formation di def si leneen ak leneen donc loolu aussi man à chaque fois damay def yeneen business donc yeneen liggéey yoo xam ne donc c'est en parfaite collaboration avec xarala soit su ma leen mënta indi xarala moom ma leen en rapport ak ñoo xam peut-être samay amis lañu wala samay yeneen ak yeneen mais lépp dafay yëngu ci technologie ci formation toujours ci technologie ngay nekk voilà donc hormis technologie aussi damay jéem yëngu par exemple ci ñi nga xam ne peut-être ay petites et moyennes entreprises lañ par exemple yow benn commerçant wala benn artisan ba nga xam ne mi ngi liggéey bu am fait par exemple da ngay gis genre saag yi wala genre tissu yi nan la ñu war a mën a accompagner nit ki ko defar ba mu mën a am visibilité am notoriété donc par exemple ñun foo xoolee entreprise yu mag yi fa la ñu rebee yu ci mel ay Nike donc ñoom amuñu lu ñu extraordinaire mais branding bi ñuy jaay visibilité donc à chaque fois di gën a yokk seen communication fa la ñu rebee donc Sénégal par exemple boo demee benn buntu Pikine wa nga gis feneen ak feneen da nga gis artisan yi li ñuy créé nga gis commerçant yi liggéey bu rafet voilà Soumbédioune aussi nga gis ay liggéey rafet mais li la manqué mooy nan lañ leen war a mën a wanee ay pistes yoo xam ne dañ gën a mën a jaay seen liggéey donc ñun foofu aussi dañuy intervenir nan la ñuy accompagner petites et moyennes entreprises yi pour ñu gën a mën a am visibilité nan la ñuy communiquer réseaux sociaux aussi nan nga ci war a comporter woo ak say page ak say plateformes donc loolu aussi dafa doon liggéey am solo donc hormis ça c'est un service nga xam te ne oui donc ça c'est du business c'est du B2B donc leneen li mooy par exemple ñi nga xam ne dañuy bëgg former seen i employés par exemple nga yor benn société nga bëgg sa employé am yenn compétence yi wala mu bëgg a jàng leneen ak leneen donc ñun aussi xarala mën na intervenir foofu par exemple benn bokkat bu bëgg a jàng na lay créer application xarala mën na ñëw si sa entreprise defal la formation durant une semaine durant 2 semaines nga compétent après xarala dem ci keneen après c'est payant oui c'est payant aussi d'accord faut le préciser balaa gars yi nga pare entreprise yi di la woo naan la noo ñëw dama soxla application te alors que da ngay liggéey voilà c'est ça donc ça c'est du business en fait donc ñun foofu aussi dañuy intervenir ci entreprise dañuy intervenir ci sociétés yi ak yeneen aussi di liggéey en partenariat avec secteur étatique yi ku ci mel ni avec DER donc dañuy liggéey ak moom ci ay projet formation dans les régions du Sénégal donc daaw lancé nañ benn projet mu tudd Xarala Tour donc l'idée c'est de former 1000 jeunes dans les 14 régions du Sénégal donc au total donc par exemple chaque région ñu former fait 100 jeunes donc par exemple au total ñu am benn 1400 jeunes bu ñu formé dans les régions donc démarré woon nañ ko dans 5 régions
donc ren aussi ñu ngi ci processus boobu avec consortium donc pour mën a continuer liggéey boobu dans les autres régions du Sénégal. donc c'est un projet que moom dañ leen koy financer boo xamante ni voilà finance logement bi yëpp daam ko koy gérer benn partenaire bu koy gérer wala c'est vos propres moyens? Oui, nous avons des partenaires. Là, par exemple, il y a GIZ, donc les Allemands. Donc, nous avons accompagné nous def xaral tour Thiès. Donc, nous avons tout en charge, par exemple, la restauration, l'accompagnement, donc, et aussi déplacement. Nous avons en charge. Donc, par exemple, région où nous sommes, nous avons un partenaire pour il pourra prendre en charge donc, quelques trucs. Donc, nous aussi en retour, ñu pressé ko tout ce qui est visibilité aussi nit ñi ñuy indi parce que ñu ñooy def communication bi ak genre yooyu donc moom il gère juste l'aspect financier ñun on gère l'aspect technique. dëgg la donc noonu la ñuy liggéey ak partenaires pour le donc c'est gagnant-gagnant daal. oui c'est gagnant-gagnant oui c'est ça. D'accord c'est super avec des partenaires noonu la parce que tamit ku dugal wala ku bëgg a investir ci yow c'est parce que daa am lu muy séntu ci yow et c'est tout à fait vrai. Donc je reviens toujours à Sawza par rapport à tes activités que tu fais mën nga ñu citer les activités qui sont en vogue yi nga xam te ne yaa ngi koy def. waaw activités yi actuellement li passé woon wala. en cours par rapport ak parce que je pense que benn jour jot nañoo échanger mais expliquer que ni li nga des fois ñi nga xam te ne ils ont un problème d'emploi. activité yooyu noonu di nga ma citer loolu nëpp. offre d'emploi yi dañ koy def. ak recherche d'emploi yëpp. D'accord à travers groupe bi. waaw voilà sous forme d'anonymat. aussi am na aussi tamit boo amee problème inscription yi rek. des fois sax dañuy déplacer wu ñu fay établissement bi. loolu tamit ba ñu am reçu yooyu décharge yooyu yëpp day am. ak consultation kii maanaam ñu gérer ticket yëpp daa bu ñu demee ci benn poste de santé. ñu jënd fa plus de 100 tickets. ou 150 tickets. ak ay kit pour kii Ramadan bi. c'est vrai ci koor gi. dañuy def ay kit distribuer et tout. pour kii maye ticket yi moom defoon nañ 3 postes de santé. bu Parcelles Pikine ak Kër Massar. yëpp 100 loolu première saison première édition mais deuxième édition bi ñu ngi koy waajal. yéen a ngi programme inchallah voilà. inchallah donc ñoo ko gisandoo vraiment c'est quelque chose de très important par rapport à ces jeunes parce que ñoom ñaar ñëpp ay ndaw réew mi lañ donc ce sont des personnes yi nga xamante ni voilà dama koy faral di répéter tout le temps qui sont engagées déterminées à créer quelque chose de meilleur pour le futur ou bien à faire quelque chose nga xamante ni ëllëg dañ ciy gis suñu bopp machallah mu doon lu important. donc avant de revenir au second partie de l'émission damay bàyyi régime mu may ñu benn vidéo publicitaire avant ñi ñëwaat fii pour tout simplement continuer l'émission merci beaucoup et à tout à l'heure. man Jama TV lay seetaan man Fallou Filawo yéen dee leen seetaan Jama TV moom mooy télé bu mag bey ndax walax jaan ci biir géej jamanu ko neex la yëngoo te suñey jure sow bari Jama TV bëgg naa leen waaw DJ Bokar lay seetaan man Fallou Filawo bàyyi leen ko xel dina neex dina yëngu yéen bi laay bëgg naa leen Jama TV waa Jama TV mujjee juddu gën a xew ci jamono Jama TV lañu wax de leen ko seetaan man bu jëlaa Linguère su ma xëyee Jama TV lay seetaan ndax moo may jox information ak li ma soxla quelque ci culture lii di sport mbaa politique dañ leen di jox lépp luy actualité te xew ci Sénégal. Jama ko Jama wondete Jama TV be wonde yimɓe ɓe fof ko kamɓe ndaareten ndemi ndaari ɓe o ɓernande weltoto ko feƴƴi Guinée o ko kamɓe hollata artiste Guinée on ina wonde Jama TV Petit Bawela yanganade miɗo darde Jama TV kami wontiri o ko kamɓe mi darta joni na ka suudu to wawete darde Jama TV ɓe heɓata feere joɗagol dara télé ɓen ka suudu ɗum ko filme ngenen jinda ɓen a wawa télécharge application Jama TV on ɗum ko ka Play Store ka Google a télécharge ndara ka téléphone ma kala kay korɗa Jama TV na ka téléphone na ndara welto no weeli min Petit Ba la nodditi on onon famɓe ɓen fof ɗo gandi giggol fetinayi ka la nodditi on fof ndarugol Jama TV ndara welto giggol fetinayi komin tigi hayunde waɗatama simi yiɗima woyo min mi salatama simi yiɗima
Mijeji achumide Jama TV konjut. Merci beaucoup à nos très chers téléspectateurs et téléspectatrices. Nous revoilà encore. Il est présentement 13h15. Donc voilà, toujours dans votre plateau. La voix des idées sur la Jama TV. Télé bi nga xamanteni moy télé de la jeunesse moy chat. Donc je pense que légui mom don na télé bi nga xamanteni machallah képp ku xeyté sétano Jama TV rek je pense que ce journée du neex ndax Jama TV moy café matinal moy dose bi nga xamanteni boko nané rek jàmm ak salam rek ngay fêter toute la journée. Alors tout simplement je rappelle le thème qui est leadership et social, est-ce possible mu doon li nga xamanteni thème bu important la parce que jamono ji ku ne leadership ni social parce que tu vas pas parler de leadership sans pour autant amener le sujet de la sociale de la sociale plutôt dans la société alors que loolu moom franchement parler mu doon li nga xamanteni ça ne peut pas rimer ensemble. Toujours on va revenir sur le débat, le sujet ma ñëw ci Bamba alors tey dinaa la bombarder ay question rek donc je vais rappeler un peu avant may ñëw ci Bamba sax toujours pour wane ni à nos téléspectateurs que numéro bi voilà mi ngi noonu ci écran bi pour ñi nga xamante ne pare nañ pour participer à l'émission donc l'antenne est ouverte franchement parler ku woote dinañ la déglu loo wax dinañ ne looloo am ndax fii ku fi woote rek looy mën a wax da ngay doon li nga xamante ne day yokk plateau wala day tout simplement ay remerciements parce que ñaari ndaanaan ni daanaka wax nañ lépp alors ma ñëw ci ñoom donc Bamba tey étant jeune mu doon li nga xamante ni société bu ñu nekk jeune pour nga percer fi wala nga ñu reconnaître la sa ci li nga nekk mu doon lu metti comment lan ngay dundee loolu noonu voilà donc peut-être manque de reconnaissance par rapport à certaines noo koy dundee voilà donc loolu yaakaar naa ne comme ni nga ko waxee reconnaissance aussi yaakaar naa balaa nga koy am pour ñu reconnaître dara il faut nga def lu ñuy war ay réalisation mais dem depuis 2018 vous avez énormément réalisé oui donc genre reconnaissance bu nga xam ne peut-être dina doon dans la globalité en fait mais peut-être à chaque fois aussi da nga gis ñoo xam ne dañ lay suivre à chaque fois aussi da nga gis ñoo xam peut-être ñu woo la ay propositions à chaque fois da nga koy am donc par exemple comme ni nga ko waxee nan lañ ci dundee mooy ñun dañoo am esprit bi nga xam ne peut-être discipline côté travail par exemple discipline pas ay yaru mais discipline côté travail voilà parce que loolu aussi dafa lay permettre à chaque fois yow nga xam say objectif nan nga ko ci atteindre donc discipline aussi dinañu permettre par exemple à chaque fois ñuy liggéey dinañu nii ak nii la ñuy liggéey peut-être aussi da nga koy gis peut-être yenn saa nga dem yenn société yoo nga xam nit ñi bu ñuy liggéey nga gis koo xam ne à chaque fois mi ngi yor téléphone am wala mi ngi ci yeneen donc discipline travail dina la permettre à chaque fois yow sa liggéey nga koy def à temps di ko livrer à temps donc ñun aussi loolu dañ siy liggéey donc leneen li mooy par exemple am vision ba nga xam ni dinañu permettre long terme à chaque fois ñun ñu mën a xam li ñuy def parce que xarala bu ma la wonoon début 2018 fi ñu commencé donc actuellement fi ñu nekk da nga naa ma mënuñ ko nen parce que ñun si start-up lañ yor parce que start-up yi de start-up mooy moo xam ne nekkoo fi pour def comme entreprise yoo xam ne dañuy def 25 ans pour être un milliardaire donc ñun on va faire par exemple benn 10 ans 5 ans pour être des milliardaires voilà donc loolu aussi voilà donc loolu aussi dafay laaj liggéey bu am solo liggéey bu takk donc ñun à chaque fois donc on travaille des labeurs quoi des durs labeurs dans le travail donc démb rek maa ngi doon wax benn waay ne ko xoolal da ngay xool ku ci mel ne Aliko Dangote donc c'est un milliardaire boo xam ne il travaille 18 heures par jour c'est vrai donc ñun on est au Sénégal ñu naan la da nga war a liggéey 8 heures de temps donc yow tu vas mourir pauvre en étant jeune voilà donc loolu aussi voilà dafa laaj liggéey bu am solo donc liggéey aussi bu aboutir à chaque fois des résultats donc ñun depuis 2020 donc pendant ces 2 ans on a su lever des fonds on a su aussi travailler avec des gros partenaires yoo nga xam ne peut-être ñu ngi ciy accompagner loolu rek ce sont des reconnaissances yoo xam ne peut-être soit état mi ngi koy reconnaître soit aussi société aussi voilà donc seeni entreprise à chaque fois dañuy bëgg a liggéey ak yow donc ñun loolu aussi ñu ngi ciy sant yàlla un travail de qualité voilà c'est ça parce que loolu aussi dafa am solo muy donc boo xoolee xarala boo si njëkkoon boo demoon campus ba dañ naan les américains la ñuy wax foofu parce que ñun on travaille comme les américains on n'aime pas le système français parce que américains yi ñoo lay wax naa par exemple yow liggéey da nga ko war a liggéey à temps donc à chaque fois permettre à chaque fois ngay ñëw ci entreprise bi mais objectif yi na nga ko atteindre c'est vrai donc heure boo xëy si baax na mais l'essentiel mooy bu ñu nee objectif bi atteindre ko na nga ko atteindre donc ñun loolu la ñuy liggéey c'est l'essentiel donc moo tax à chaque fois aussi on a des résultats yoo xam ne ñu ciy sant yàlla bu baax a baax donc et aussi ñu ngi gën a liggéey donc d'ici 2025 pour mën a atteindre suñu objectif muy lever benn fonds de 10 milliards Inch'Allah lever benn fonds de 10 milliards pourquoi pas étant jeune yàlla mën na ko te yàlla da koy def parce que jeune boo amee li nga xam te ne mooy objectif nga am détermination man dama jàpp ni jamono ji dara jomb la parce que borom karaw comme ni ñuy faral borom karaw bu ñuul ñàkkul dara te boo nekkee nit comme tu es en fight tu es toujours sur le terrain donc bëggoo kenn nga xam te ne di la yàqal li ngay def je pense que li nga bëgg di nga ko am sans pour autant à ce que ngay topp si ginnaaw nit wala soit ngay xaar nit ñi dimbali la toujours je reviens même question ak ça yow reconnaissance bi li ngay liggéey nii social bi ngay dem ba yaa ngi ko ci am nit ñi est-ce que ñi ngi xam sa gëdd ci li ngay def ci ñoom waaw man moom
def te yàlla tax moom man moom xaaruma reconnaissance xaaruma ñu may fay xaaruma remerciement wax dëgg yàlla léeg-léeg sax bëgguma sax ñiy tudd yenn kii jëf yi waaye yenn action yi ñuy def maanaam da ngay def te yàlla tax buñ la gërëmee baax na buñ la remercier baax na amul benn problème dañuy def rek te yàlla tax seulement nag léeg-léeg nag gars yi nag ku ci am ku la tuddee doom yooyu noonu yooyu gars yi di la invité aussi tamit ci yenn pour nga assister yenn programme yi yooyu yëpp mën naa nekk mais à part ça mu man xaaruñu dara xaaruñu dara même def te yàlla tax un petit merci ni rien du tout waaw des fois dañuy remercier ak yooyu noonu mais lépp ci sutura lépp ci sutura donc vous n'aimez pas faire les grands médias donc ku ci non nekk non ñëw non yooyu moom seulement peut-être dañuy def média pour won kii partenaires yi d'accord yooyu pour que ñu mën a am reconnaissance ci wala cas bu bi fekkee ñeneen di influence ñeneen aussi tamit ñiy def te yàlla mën a tax def te yàlla tax voilà d'accord c'est important donc machallah mu doon li nga xamante ni c'est à saluer un travail que l'on fait pour ne pas s'attendre à une reconnaissance ni paiement c'est quelque chose bi nga xamante ni loolu moom yàlla rek moo ko mën a fay je reviens toujours à Bamba léegi yow étant jeune toujours lan ngay wax sa mbokk jeunesse yi nga xamante ni comme man lañ yem surtout vacances yi moom yaa ngi waaj tey sali suba Somone ginnaaw suba voilà kii en tout cas tu fais un road sur toutes les plages en même temps aussi boîte yëpp étant jeune aussi lan nga mën a conseiller sa moromu jeunes yi je pense que jeunes yi conseils parce que à chaque fois ñu ngi dégg ay conseils dégg ay motivation dëgg la mais conseils yu bari sax day dem ba dafay soof nit ki c'est vrai boo demee conseil trop de règles tu la règle donc leneen li mooy par exemple jeunes yi ñoo war a conscient lan mooy enjeu monde bi ñu war a conscient actuellement monde bi fan la taxawee Afrique nan la war a génnee ci lii mu nekk Afrique nan la war a génnee ci corruption Afrique nan la war a génne leneen ak leneen dëgg la donc pardon jeune boo xam ne conscient na si loolu donc yaakaar naa doo fi toog di xaar ay motivation quelqu'un koo xam ne da ngay toog mu naa la doo ma motiver pour ma def formation donc man ko ma ay motivation yu ma jox nit man rek damaa doy sama bopp société aussi dafa doy suñu bopp pour ñu gën a motiver nan la ñuy motiver suñu équipe pour ñu gën a avancer c'est vrai donc man à chaque fois li may wax jeunes yi mooy ñoom ñu wàcc sur le terrain xam par exemple ñoom lan lañ bëgg parce que da ngay gis koo xam ne day def 15 ans de formation wala 25 ans moom xamul lan la war a bëgg a doon wala xamul ak exactement ban liggéey la war a def donc loolu aussi dafa laaj ay orientation jeunes yi xam la lañ war a bëgg di dem ci ay programme di laajte di dem ci ay événement di demander ay di def ay contact ak ñeneen ñi nga xam ne peut-être ñoom mën nañ leen a jàppale donc loolu dinañu permettre à chaque fois yow doo am temps sax pour ay nekk fii parce que da ngay dem ay plage surtout que bañu ma ko mais mën nga ci dem ay plage pour noppal wala genre yooyu mais loo xam ne voilà mais bañu ma parce que jeunes yëpp voilà jeune nga da ngay dem par exemple boo liggéeyee pare am nga war a mën a doolaa dem ànd ak sa famille say xarit pour mën a xappi tuuti voilà donc loolu si ñàkk mais par exemple loolu warul doon loo xam ne suñu liggéey dañu koy teree def parce que genre koo xam ne day liggéey du lundi au vendredi amoo temps pour am dem ay plage wala vacances yi ngay nekk naan da ngay vacances ak genre yooyu c'est vrai donc dina la permettre yow li nga bëgg di nga xam nan nga si war a mën a liggéeyee pour mën a àgg say objectif c'est objectif c'est important parce que tamit bien vrai que adduna bi moom da ngay free da ngay happy mais lu tere tamit say objectif tu les as toujours dans la tête bu la leeree ni tey boo paree ci lii rek boo ñëwee da ngay continuer ci li nga newoon mu doon li nga xam te ni benn distraction bu quelques fractions de minutes lay doon du la yàqal dara ci say objectifs et c'est très important alors toujours ça instant yi boo amoon ay plus de personnes yu nekk ci social bi di nga yaakaar ni loolu dina la mën a jàppale ñi nga xam te ne dañuy pare pour engager wu mel comme yow loolu jàpp nga ni mën na la aider par rapport ci li nga nekk bien sûr d'ailleurs sax loolu laa ñaan yàlla partenaires yi gën a bari rek ñu gën a jàppale néew ñu doole yi parce que dafa am ñi nga xam ne ñu mën a wax ak ñu mënul wax dëgg la mais ñun moom des fois dañuy dugg ci terrain bi dañ xam ne nag ñii dañuy soxla daal mais après dañ koy bett bi nag moo dàkk dëgg la su benn surprise voilà surprise des fois moo dàkk mais à part ça ñu ngi sollicité waat gars yi partenaires yu tane yi rek ñu ñëw jàppale xeebuñu dara voilà xeebuñu dara est-ce que yow li nga nekk di yëngu mooy social est-ce que des fois doo ci amaale concurrence ñi nga xamante ni dañuy xëccoo kaa am na mu ne non cas bi maa koy traité bàyyil ma xëccoo ngeen am ay xëccoo daal yu sew-sewaan nga gis cas bi ñi publier ko 1 milliard de fois ci te nit ñi duñu bokk non man moom cas moom bu fekkee du ñëwul ci man moom du ma ko traité bu fekkee am na keneen ku koy traité moom jarul ma ci kii doo ci sori mais nag des fois samay cas aussi tamit gars yi dañuy tagge ñenn kii ñi nga xamante ne comme ay Marie Faye ay Pape comment dirais Pape Saliou moom dama koy remercier dama koy nuyuwaat sa Pape parce que moom aussi tamit daf may jàppale ci yenn cas yi voilà mooy bénévolat moom wax dëgg yàlla ku siiw la des fois daf may jox cas man tamit day rek jël samay cas moom tamit di ci jàpp voilà bokkut ak ñeneen ak ñeneen mais d'habitude damay traité man sama cas kese voilà léeg-léeg nag gars yi nag dem ci kii
ñu partage des fois aussi tamit ñu partage mais bon man moom sama cas moom man rek maa koy lijjanti. yow rek nga koy lijjanti. voilà donc voilà c'est important aussi tamit mu loolu leer na ko ni xaaru ci dara ndax tamit ku fekkee jël na benn cas boo xamante ni ñëpp di ko traité ndoo moom tamit da ci yëkkati ab dërëmam def ci mais bu cas bi jubtee ba si moom nga xamante ni nit ki moo ko sollicité fekk si ko laaj ko moom dina ko jël en charge dina ci def lu mu mën ba fekk ba yàlla dimbali ki nga xamante ni moo soxla cas boobu noonu mu sotti alors toujours bu ma ñëwee ci yow Bamba tey moom naa leen bombardé di nga ni waa bokk ak moment ces questions yaa ngi ñu koy guider mais bon c'est le débat de ce plateau et c'est très normal alors Bamba yow étant toujours xam nga damay fixé wu ci étant jeune man xam naa di nga ma ne booy arrête waaye am naa jabar ak ay doom mais bon toujours xam nga voilà je pense que téléphone baa ngi sonné ñu on peut prendre l'appel. Oui. Allo oui salaamaaleykum. allo waaw salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw fooy wootee yow la kan ak foo ñuy woowee. man la. waaw yow la kan. je pense que voilà dafa ndekkeegul nee na moom la bu ndekkee incha allah dina woote waat ñu ngi koy xaar ci plateau bi mu ngi noonu alors Bamba jamono ji rëb na rëb boo xamante ni voilà pour faire confiance aux gens doon na lu metti mais comment vous faites pour dénicher les partenaires yi nga xamante ni vraiment jar na ànd ak ñoom ci liggéey parce que tamit du ku ñëw rek nga ne ko achat ku ñëw rek nga ne wala yéen porte libre la ku ñëw rek day jàll. loolu tamit porte libre mooy koo xam ne xamoo lu nga bëgg en fait. parce que ku xam loo bëgg di nga xam ñan nga war a liggéeyal ak ñoo war a liggéeyal. dëgg la donc loolu aussi par exemple ñun Xarala dafa am ñoo xam ne peut-être ay partenaires yoo xam ne ñun gëm nañ suñuy valeur wala gëm nañ ñun nan la ñuy liggéeyee. wala aussi gëm nañ ñun suñu vision nan lay doxee. donc ñooñu aussi bu ñu amee les mêmes visions dañ gën a mën a liggéey. day yombal a liggéey exactement. donc moo tax ñun bu ñu bëggee démarcher benn partenaire wala benn partenaire ñëw bëgg a liggéey ak ñun dañuy xool partenaire bi est-ce que moom valeur yi ñi nga xam ne ñun moom la ñuy prôné. est-ce que kooku mi ngi koy respecté. est-ce que aussi partenaire boobu moom li muy liggéey est-ce que ñun mi ngi jariñ société bi. voilà effectivement muy loolu. donc loolu aussi bu réunir ñu mën a xool aussi nan la ñu war a gën a mën a liggéey ak kooku noonu pour mën a avancer suñu liggéey. je pense que loolu après à part ça loolu du amaat beneen problème loolu rek moo nekk kii bi. oui loolu parce que aussi da ngay am partenaire yoo xam peut-être ñoom dañ lay bëgg a imposer ni ñuy doxee. wala ñu bëgg la wax ni par exemple yow boo amee benn relation ak ñoom nii ngay def ak nii. ñoom ñoo lay bëgg a conditionné comme si da nga signé ak ñoom contrat de travail. c'est ça parce que partenaire juste moom dafay am li mu ciy gagné yow nga am loo ciy gagné. mais c'est pas que moom dafa bëgg a jël projet bi moom ko. wala ak yi moo ko parce que nga gis partenaire yoo xam ne da nga leen di liggéey ak ñoom projet mais dañ koy jël comme si que ñoom ñoo. seen propre projet lañ koy def alors que yow juste tu es un partenaire dafa am ay côté visibilité wala. waaw parce que leneen di nga ci moom. voilà donc ñun noonu la ñuy liggéey ak partenaires yëpp donc yaakaar naa ne aussi amul benn problème bu ñu si mën a am ak benn partenaire parce que ñoom ñun gis nañ nañu li ñuy liggéey parce que à chaque fois ñoom dañuy suivre ku si mel ni Ousseynou Diop nga xam ne mooy fondateur Xarala. dëgg la donc ñoom xam na ni muy liggéey xam nañu aussi moom ni mu stricté ci liggéey ak professionnel bi mu ciy liggéey donc ñun ñëpp aussi noonu la ñuy liggéey donc ñoom xam nañ ni voilà donc Xarala peut-être ay jeunes lañ mais am nañ professionnel boo xam ne ñun moom la ñuy liggéey à chaque fois ba dañuy am benn confiance ci ñun. d'accord c'est important parce que nit moom étant jeune da ngay am benn dynamique boo xam te ni da nga koy dégager ba ku la gis c'est en énergie que tu dégages ba ku la gis day xam ne kii neex na c'est une personne bi nga xamante ni dina neex a liggéey wala nit la koo xamante ni bu ma ànd ak moom ci liggéey rek du ma ci am du ma métti et d'ailleurs même c'est ça notre raison de vivre parce que nit boo nekkul ci dara ak motivation ak voilà dévouement je pense que doo ci mën a sori doo ci mën a def dara xaaral mu ñëwaat ci yow toujours alors yéen yow mi par rapport ak fi nga nekk est-ce que des fois vous avez pas des problèmes ak parce que tamit ñun jeunesse yi dañu gaaw siisu surtout ñun góor ñi mu gisee ki nga xamante ne voilà benn Bamba mu ngi yenu saagam di dem ak ñëw di ànd ak ay tubaab tout le temps mu dugg fii jàdd ci entreprise yi ñu koy gis ci télé yi rajo yi des fois na boobu noonu doo ko am say yenn xarit yi wala yi nga xamante ne yow tu ne pensais pas que ne lii war na la mën a dal. oui parce que loolu moom benn je pense genre que mbetteel. voilà mënul ñàkk en fait mais à chaque fois aussi peut-être nga gis ko ne yenn saa yi mu doon lu feeñ yenn saa yi aussi mu doon loo xam ne feeñul donc loolu aussi ñun à chaque fois dañ ciy prendre en compte peut-être aussi nga gis ñoo xam ne sa démarche peut-être neexu leen wala aussi par exemple yow ni ngay raisonner donc peut-être neexu leen parce que kenn ku ne ak ni ngay raisonner ak kenn ku ne ak ni ngay liggéey peut-être mën nga ñëw xaraat doon à chaque fois dañu koy wax que liggéey bi dafa intense donc liggéey bi dafa métti peut-être aussi ñoo xam ni loolu du leen arranger donc ñu dem wuti feneen wala genre yooyu C'est vrai. donc loolu aussi mënu cee ñàkk te ñun aussi dañuy comprendre nit ki lan mooy ay aspirations soit professionnelles soit personnelles Dëgg donc la. nit ki ni muy doxee aussi mën a ko bañal donc leneen liy jógee si bitik aussi yaakaar naa ni day doon lu ñuy accepter parce que yow yaa ne taxaw ne da ngay def dara donc ay pic yi jógee si ginnaaw aussi voilà donc yaay def acceptation aussi def focus ci li ngay da nga liggéey koy digérer. waaw digérer aussi voilà donc mën a def focus ci li ngay liggéey mën a avancer on va prendre l'appel. ouais c'est vrai. D'accord. allo oui salaamaaleykum.
waaleykum salaam. alors soxna si foo ñuy woowee yow la kan. maa ngi tudd Asiatou Grand Dakar laa woote. Grand Dakar ngay woote yow la noo tudd nga ni. Asiatou. Asiatou voilà Grand Dakar yow la ñuy déglu. da nga bëggoon participer ci émission bi wala da nga bëggoon wax ak suñu ñaari invité yi. je pense que dama koy mujj dugalal crédit beneen yoon moom je pense que régie boo leen ko mënee récupérer sama numéro ñu dugalal ko crédit foofu mu ñëwaat ci dafa mel ni lu mu bëgg a wax c'est important mais tamit de toute façon plateau baa ngi nii c'est ouvert à tout le monde ku pare pour dugg rek donc yaatu na macha allah dinañ la jot di nga wax ak ñëpp toujours ma ñëw ci Sawza actuellement nii dëkk bi metti na. trop xaalis bi tamit pour nit ñi génnee ko c'est tout un problème. mbaat doo ci sonn di wax di dama ko ñëw xam nga di xëccal bàyyi man coono mbaat doo ci am coono boo xam ne yow da ngay toog rek ni non man moom damay bàyyi daa quoi lii mënatuma. coono bëri na de. surtout yenn cas yoo xamante ne mooy kiw quotidien bi. waaw dund bi c'est vrai. foofu la gars yi gën a sonn. sonn. parce que des fois aussi tamit gars yi dañ lay solliciter ci mbirum lekk. naan dépense surtout. ma wax ko gars yi bon gars yi dañuy def rek dañuy comprendre parce que ñu nekk diaspora ñoo gën a comprendre li gars yi di dund. dëgg la actuellement. voilà donc loolu aussi tam mais damay profiter aussi tam même donation kii denrées alimentaires yi aussi tam dañ koy def. da ngeen koy def voilà. parce que xam nañ ne non bu ñëwee rek. bu ñëwee rek parce que dafa am ñoo xam ne dañuy commander en ligne dem récupérer Jumia yooyu yëpp. voilà mais à part ça moom. dund gi métti na métti goo xam ne day feeñ sax ci si anonymat yi. dëgg la même transport yi gars yi dañuy am problème transport ak étudiants yi aussi itam problème ticket yooyu yëpp. mais ñun moom dañ ciy jàpp. lu mu mënti doon dañ ciy jàpp. quel que soit problème boo am dañ ciy jàpp. dëgg la voilà donc yow yaakaaroon jotul ngeen filtrer kaay yi yemale na xool ci yi la ñuy dox ci yee la ñuy dox parce que tamit. 1000 francs la may laaj 2000 la may laaj 3000 la may laaj 4000 la may laaj. te alors que am na ñoo xamante ne war nañ soxla 50 000 de dépense wala de kii boog li leen war a faj action yooyu. xalaatoo leen ni peut-être jotul ngeen limiter par exemple am benn aspect foo la yem ci limite. wala yéen daal lu ñëw rek da ngeen ci dugg seen. waaw des fois dañuy limiter nag. des fois dañuy limité parce que dafa am comme ni ma la waxee rek am na ay cas yoo xamante ne diggante dund ak dee. dëgg la xam nga foofu moom mënul xaar. c'est vrai yooyu la ñuy gën a concentré lii ñëw nag après bonus la rek. wala ñun bu ñu fekkee comme ni ma la waxee kees bu desee dara. bu fekkee am na koo xamante ne sollicité na uwee ma koy renvoyer ci groupe ba. dama koy yemale sama biir wala aussi man bu ma amee yenn kii. yenn somme boo dajale yenn somme bu ma dajale rek ma joxe. toujours d'habitude d'une façon organisée daal. voilà parce que du am problème du am dara. non du am problème mosoo toog ba ni waa nit ñi ñu sonal nañ ma ci 2000 francs 1000 francs yi lu tax ñu may kii. pourquoi dañuy def rek yooyu duñu bàyyi dafa toog kay des fois somme kii bi xaalis bi dafa toog. ñu joxe rek amul problème. donc yéen waaye léeg-léeg arnaqueurs yi moom mooy loolu. waaw non loolu mënul ñàkk loolu mënul ñàkk même ñin ñi nga xamante ne peut-être nekkuñu ci social bi sax des fois vraiment ñi jot ay appel yoo xamante ni nit ki day jooy ba pare man dafa mel ni man comme ma woowoon jooy ba pare noppi di ma wax problème ba mu wax ma problème ba pare man it ma jooy ko ba pare ne ko man ma wax ko sama problème mu mujjee coupé ma ne ko waaw kay ndax xam naa ni bu fekkee ay rongañ nga ëpp moom man maa la ko ëpp fuuf léegi nag xam naa mu message ma ci suuf ni ma yow booy am nga sens ce qui veut dire que kon kooku noonu da doon wut fu ma jàppee heureusement ma gën ko nandite mu jooy ma jooy ko muy 1-1 tax adduna bi moom da ngay xaw a nandite rek am na yenn yoo xam ne doo ko mën a gérer sa bopp mais tamit bu ñëwee ci Sawza tamit lu ngeen dund metti na de torop sax metti na trop comme ni ma la ko waxee yaakaaroo ni tamit bu leen état bi ges woo ngeen jël waaw bëgg nañ de am kees moom te ne état bi moo leen ciy versé voilà bu ñu amee kees wala bu ñu joxee benn somme wala ñu jox ñu benn orientation boo xamante ne dara duñu sonal boo leen bu soxlaa xaalis bu leen somb sax foofu rek ngeen di dem président jëli ko dem après ñu jéem a xool nuñ koy tasaare ak gars yi loolu yoon la donc autorités yi ña ci ñëpp jàpp muy ministères yi ak députés yi je pense que voilà maires yi de maires yi ñuy def vraiment lu important ci seen gox Kopar Express aussi tamit mu ngi ñuy faciliter voilà surtout Kopar Express aussi nga xamante ne mooy permettre ñi nga xamante ne dañoo war a def ay donations partout dans le monde bien particulièrement au Sénégal fi nga toog ngay toog nga dugal sa Orange Money wala c'est bu ko defee xaalis bi du dem ci sa compte du dem ci compte kenn yow yaa koy gérer ko waa Kopar Express ñoo koy gérer après ñi jël lépp transfert ki nga xamante ni moo ko yelloo wala ki nga xamante ni moom kees beeg yooyu toujours ñi ñëwaat tamit ci Bamba vraiment gis nga Sawza boo doon solliciter Sawza li muy liggéey nii loo ko ci wax par exemple voilà donc d'abord di ko jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bii nii parce que liggéeyu ndimbal aussi li liggéey société dafa doon liggéey bu méttee parce que à chaque fois yaa ngi gis ay cas yoo nga xam peut-être bu la yàlla dim parce que à chaque fois boo xoolee ñi mën a ni ñu koy waxee ci olof ñi mën a kott amuñu mbaam dëgg la donc à chaque fois aussi
da ngay gis ñoo xam ne à chaque fois ci koñ yi dañuy bëgg a jàppale nit ñi di gën a bëgg société bi gën a dund lu baax a baax mais duñ am conditions yi nga xam ne peut-être état wala ay organisation mën na leen ko permettre parce que ñoom amuñu doole pour mën a dimbali ñëpp dëgg la donc loolu li ko mën a résoudre juste mooy état mettre dans de très belles conditions yi dina permettre à chaque fois bu ñu soxlaa benn cas ñu xool ni ñu ko fa orienté ñooñu traité cas bi ñoom ñu avance ci leneen dëgg la mais bu ñu bëggee à chaque fois bu ñu amee cas dem tibb foofu bu yàggee kees gi dana jeex donc te boobu kees gi jeexee aussi yaakaar naa duñu mën a dimbalee c'est vrai donc loolu aussi yaakaar naa ne partenaires yi nga xam peut-être dañuy liggéey dans les actions sociétales ñi nga xam dañuy liggéey ci wàllu droit des femmes et des hommes genre yooyu noonu war leen a gën a mën a jege organisation yii nii pour gën leen a mën a dimbali gën leen a mën a mettre dans très belles conditions pour ñu gën a mën a accomplir seen liggéey. c'est vrai mais ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax ci liggéey bi. macha allah rafet na may def lancer aussi surtout entreprise alimentaire yi nga xam te ne comme genre ay pâtisseries ak yooyu des fois voilà ñu mën ci jàpp bu baax indi seen i denrées seen i produits par rapport yi nga xam te ne dinañ ci mën a jàppale société bi parce que tamit du ñëpp a mën a consommer pâte du ñëpp a mën a consommer lii te affaire yi tamit loo yëkkati jamono bi ci marché bi ñun la téeméer lay jar jëm kaw léegi 100 francs sax dara jaratu ko da nga yor sa 100 francs may ko xale sax mun moom bon lii la laa ciy jënd mu leer ni kon 100 francs yooyu noonu kooku mënu ci def dara donc vraiment réew mi metti na dëgër na foo ko natt weesu na ko mais tamit ku ci nekk da ngay demee sa ngor voilà demee tamit gëm-gëm demee li nga xamante ni mooy jom ak fulla parce que tamit doo dëkkee tout le temps tàllal loxo sawsa defal ma sama dépense bi sawsa ndekkee gu ma sawsa demaguma marché sawsa di donc bu yàggee demee sax da ngay nekk indépendant ci nit ki ba boo ko laajul te yow da ngay jàpp ni doo nekk te alors que loolu vraiment c'est quelque chose bi nga xamante ni war nañ ci mën a bàyyi xel bu baax ba des fois aussi te am na yoo xamante ni say sacrifice su bopp lay laaj nga demal sa bopp mu leer ni doo dépendre ci moom sawsa doo dépendre ci Bamba da ngay demal sa bopp parce que yaa bëgg a gëstu des fois sax nga ni xaaral non Bamba te bien vrai que daf may jox ay formation yoo xamante ni gratuite la mais bàyyi ma dugg ci internet bi xooloo sama bopp li nga xamante ni moom laa bëgg a def ba leer na da ngay centré wu ci dara mu soog a ñëw ci Bamba mais ñëw ci Bamba ni ko Bamba léegi dama bëgg a def formation mun la loo bëgg a def nga ni ko xamaguma proposé loo ma dugal baax na voilà loo ma dugal baax na ce qui veut dire que yow amoo choix mën nañ la dugal ci wàllum ay affaire de robotique et tout nga dem ba ci biir ni noonu lii dafa metti maîtriser wu ma Arduino et cetera am na yoo xam te ne maîtriser wu ma ko donc mu den loolu noonu boo toogoon gëstu xoolal sa bopp ci war a di nga mën a dugg boo demee dina ko gën a mu yombalal liggéey bi donc voilà ñi ci ñëpp jàpp bu ko defee réew mi neex Sénégal jëm kanam ñëpp kontaan donc Bamba boo doon remercier ak dédicace et ça puisque l'émission tire à sa fin yow la ñuy déglu. D'abord di jaajëfal invitation bi donc à travers yow donc aussi à travers Latir Gueye donc mi nga xam ne peut-être moom ma mettre en relation avec yow donc di aussi jaajëfal régie bi ak ñëpp ñuy liggéey ci télé bi donc loolu aussi doon na lu am solo parce que ñi nga xam ni ñooy doole boole seeni doole pour mën a taxawal dara aussi à chaque fois war na leen gën a mën a jàppale parce que réew mi fépp ñëpp état mënut a jox ñëpp liggéey donc kenn ku ne bu defee sa doole ànd ak keneen donc ñuy def ay petites et moyennes entreprises yoo xam ni donc dinañ gën a mën a wéyal suñu économie réew donc leneen la juste mooy di wax ndaw ñi ne réew li ko mën a doxal mooy ay ndaw yi aussi xam ne am nañ objectif am vision aussi xam liñ bëgg pour mën a permettre état même bu taxawee bu la jàppee ak bu la jàppalewul nga mën a demal sa bopp donc loolu aussi dafa am solo di jaajëfal kenn ki nga xam ne mooy Ousseynou Diop donc ki may liggéey ci xarala donc aussi doon jeune bu bëgg li muy def aussi gëm li muy def donc loolu aussi maa ngi ko di jaajëfal aussi képp ku xam Bamba wala képp koo xam ne aussi yaa ngi suivre Bamba à travers les réseaux di jaajëfal aussi waa plateau bi yëpp jërëjëf. d'accord jaajëf merci beaucoup Bamba de manière bref dama lay remercier te ni nga gàttalalee président kii bi remerciement dédicace am na ku ñu fi invité woon ñaari kay 200 pages la teg bu limee bi ba mu jeex mu jëlaat beneen bi dañu mujjee ñun ñëpp énervé wu ci plateau bi mais dama koy ruubee rek de passage moo ko alors Sawsa toujours ci dédicace et remerciement puisque l'émission tire à sa fin. waaw damay remercier ñëpp. di remercier groupe solution Nakar Xool li ma fàtte woon préciser mooy solution Nakar Xool du mbirum xaalis kese lay kii réglé parce que am na ay médecins leeral ko am na ay médecins am ay enseignants ay entrepreneurs maanaam mën nañ laa bañ a jox xaalis sax mais ñu orienté la rek wala ñu boole la ak prise en charge yooyu yëpp voilà donc loolu laa fàtte woon pour préciser di la remercier yow Bokar di remercier ñi nga xamante ne ñoo nekk ci groupe bi di jàppale Sawsa Fally groupe WhatsApp bi ak kii bi ak Facebook bi ak toute la famille
donc merci beaucoup ci gàttal bi am na solo lool xam naa man ni damay ñëw gàttal rek ndax bu dul lool dinañ ma ni yow bokk ndeke amoo xel mais bon alors merci beaucoup à nos très chères téléspectatrices machallah et téléspectateurs du mu leen fàtte mukk yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi ci internet bi ou soit yéen a ngi à vos écrans ci télévision bi ñu seetaan mu doon nga xamante ne contentement la ñu am ak mbégte encore une fois de plus machallah yéen amuñu seen fay yàlla mi am seen fay yàlla na leen yàlla fay ndax bàyyi seen yite yëpp ba toog jàkkaarloog ñun loolu dara fay ko loolu jàmm rek nga ci war a mën a am ndax plateau bi nee naa leen la voix des idées heure bu ñu tegee sur la table rek idée yu leer yu clair lañ fiy teg mi nga xamante ni voilà c'est pour permettre à la société ñu mën a jëm kanam permettre à ce que la société ñu mën a dépasser stade bu ñu nekk ni bu ko defee kenn du sonn ñëpp ay vivre ensemble. Alors avant de clôturer je vais faire un gros dédicace à un ami un frère Mamadou Lamine Dieye ñi gën ko xam ci Dieye en star depuis Saint-Louis machallah doomu ndar boobu nga xamante ni vraiment commencé na def ay pas de danse léegi nee na day jàng fecc machallah ñi encouragé ko bu baax donc voilà Dieye mi ngi noonu c'est un ami c'est un frère donc voilà ñi xamante depuis ces 15 machallah dara musul ñaaw suñu diggante donc de passage maa koy remercier di ko ne yow amal jàmm rek lépp loo am ca jàmm bokk ci rek donc loolu moom baaxul tam gars yi dañ may faral di woowee l'animateur de l'hiver ne nañ ma yow bokk da nga yëre yu hiver rek ngay sol yow ay bulle ay veste mën naa leen waaw fi may liggéey moo metti fi may liggéey moo sedd neige bi day tombé moo da ngay obligé nga sol say veste kenn mënu ci dara donc voilà ravi c'était un plaisir de vous avoir dans notre plateau donc à notre téléspectateurs et téléspectatrices on vous donne rendez-vous samedi inchallah à 11h même heure même fréquence et merci beaucoup.